xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum ceeb mi ci réewum Sénégal ab pacte bu yees daal nañ koy signé ngir nag daal di mën a remplir les assiettes et soutenir les producteurs. Gouvernement bi daal nañ conclure ab partenariat stratégique ak ñi nga xam ñoo organisation risicole ak commerçant yi nga xam nag daal ñoom ñoo nekk ci réew mi ngir nag daal di gën a mën a organiser lu ñu wax l'écoulement des riz produits au Sénégal maanaam daal kon jaay gi nga xam ne dañ koy jaay ceeb bi ñuy bàyyee ci réewum Sénégal. loolu yi nag daal ñi ngi koy xam ne ni dañ koo def ngir nag daal di mën a renforcer bu baax a baax place bi nga xam ne ceeb bi ñuy bàyyee ci réew mi daf ko war a am ci li nga xam ni moo di wàllum développement bi kon waaye tamit ci habitude alimentaire bi nga xam dañ koy am ci réew maanaam yu ñu faral di jëfandikoo yu ni mel. waaye tamit daal di offrir ñi nga xam ni ñoo di béykat yi ay conditions yu am solo lool ngir nag daal ñu daal di mën a teg tarif yi ci lu toll ci 350 francs CFA le kilo loolu yi kon lañu daal di wax ni moom mooy prix bi. waaye ba tey ci loolu yi ñuy xam leen nag daal nañu am ay engagement de distribution yu am solo lool waaye lépp ci production bi nga xam ne daal nañ koy am mu doon disponible. ba tey ñuy wax ni les autorités maanaam ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi nag daal nañuy wàcc ab dispositif boo xam ni dafay am solo lool ci lu jëm ci wàllum importation ceeb maanaam ceeb yi nga xam ni dañ koy jëlee ci bitim réew ak li nga xam moo di achats locaux yi dans le but d'accroître la visibilité du riz sénégalais ci li nga xam ni moo di marché bi. ab campagne nationale de sensibilisation sera déployée pour valoriser la filière tendue maanaam dinañ amal kon ab campagne nationale génn daal di valoriser li nga xam ni moo di ceeb boobee ci réew mi waaye nag daal ñun tandis que les autorisations d'importation sont temporairement gelées pour consolider les réserves nationales. maanaam kon nañu xam ni kon li nga xam ne mooy autorisation yi ñu amoon ngir mën a importer ceeb bi jëlee ko ci bitim réew jamono ji daal dañ koy dakkadil benn temps bu gàtt nag daal ngir daal di mën a consolider réserve yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ci wàllum ceeb. ab comité daal nañ koy taxawal le ministère yi nga xam ni ñoom la concerné dinañ assurer li nga xam ne mooy pilotage boobu leen mbir waaye tamit dinañ ko topp ak décision yu am solo yi nga xam ne dañ ko fay jël waaye installer ab dynamique durable au sein du secteur. Données personnelles, la CDP tire la sonnette d'alarme face au manquement persistant. Dernier bilan trimestre de la Commission de protection des données personnelles fait état de nombreuses insuffisances relevées dans les pratiques des structures. maanaam kon CDC bi nga xam ni moom mooy lépp lu jëm ci wàllum données personnelles day ñoom ñi daan nañu gis nag daal am na ay manquement yu bëree bëri yoo xam daan nay am ci pratique yi nga xam ne moom la ñu yore yooyu structure publique ak privé ci lu jëm ci wàllum période juillet septembre 2025 ñoom ñi daan nañu examiner ab large volume de dossiers loolu nag daal ginnaaw bi nag ñu daal di gis ay décisions yu bëree bëri yoo xam ne ay mise en demeure daf cee nekk ak ay rejet d'autorisation les contrôles menés daan nay révéler nag daal ab manque de rigueur dans la tenue des obligations légales ñu jàpp nag daal loolu yi moo xam mu jëm ci wàllum gestion des dossiers wala sax mu jëm ci wàllum liggéey wala respecter des droits des citoyens ou de la formalisation des procédures internes. La CDP ñoom ñi ngi pointé également les difficultés yi nga xam nag daal jamono ji ñi ngi koy daje ak moom ci li nga xam ni moo di inspection yu ñuy amal jàpp nañ ni yenn entité yi nga xam nag daal ñoom la ñuy xool dañuy freiner délibérément liggéey bi nga xam ne dañ koy amal rawatina liggéeyu équipe bi nga xam ne dañ koy amal équipe de contrôle bi nag daal entre rapport ak répétition et absence de coopération ñu jàpp nag daal ay comportement la yoo xam ni comportement yu doy waar la loolu yoo xam ni dafa yàq lu bëree bëri ci seen liggéey waaye ba tey ñoom ñi institution bi ñi ngi fàttali nag daal ni l'institution ba tey mi ngi fàttali ci pouvoir d'investigation yi nga xam ne jox nañ ko waaye daal di inciter ci urgence yi nga xam ne moo am ci réew mi pour organisation yi ñu daal di conformer wu pleinement aux règles en vigueur dans un contexte où la protection des données demeure un enjeu essentiel pour les citoyens. Commerce extérieur le Sénégal daan nay wàññi déficit bi nga xam ne am na ko loolu nag daal grâce à un sursaut spectaculaire des exportations maanaam kon exportation bi kon daal nañu gis ni wàññeeku la bu baax a baax loolu moo tax kon lu jëm ci wàllum commerce extérieur Sénégal daal dinay wàññi déficitam bu baax a baax le commerce extérieur sénégalais moom mi daal dinay montrer ab regain ci septembre 2025 porté par un poussé marqué des ventes à l'international exportation yi nag daal nañu wax daal nañu nekk ci am niveau inédit ci année bii nga xam ne moom lañ daal di génn loolu nag daal dara waralu ko lu dul ay produits pétroliers yoo xam ne daal nañ koy am mais aussi des soldes mais aussi par des solides performances dans les filières
halieutique maanaam kon daal ci produit yi nga xam ni ñu ngi koy amee ci géej yu ni mel ak minière loolu yi bokk na kon ci li tax loolu yi daal di wàññeeku bu baax a baax mu nekk nag ab progression bu am solo lool ndax daal dinay wàññi kon jënd gi nga xam ne dañ ko jëndee ci bitim réew ci double évolution boobee sax ci wàllum exportation gi ni mel ak wàllum importation bi nga xam ne kon daal nañuy jàpp ni ba tey moom mi daal dinay yokk te exportation daal di wàññeeku loolu daal dinay tax kon Sénégal daal di enregistré ab rétrécissement notable bu am solo lool ci wàllum déficit commercial am échange yi nga xam ne daf koy am ak ay partenaires yu bëree bëri lu ci mel ni France les États-Unis ak Brésil yooyu daal nañ nekkoon jamono ji loo xam daan na équilibré waaye nag relation économique yi mu am ak Mali ak yeneen réew yi yooyu daan na nekk yoo xam ne kon daan nañ koy renforcer bu baax a baax depuis le début de l'année le cumul du déficit extérieur loolu yi nag daan nay wane ab tendance nettement plus favorable qu'en 2024 loolu yi buñ sukkandikoo ci ab redressement progressif boo xam ne ñu ngi koy amal ci wàllum commercial Sénégal migration irrégulière le Sénégal a enregistré une nette baisse des départs et renforcer sa riposte autorités yi ñoom ñi daan nañuy constater ab diminution notable des flux migratoires clandestins 2025 maanaam kon gis nañ ni ak wàññeeku bu am solo loolu daan na ci am loolu yi nag daal ñu daal di jàpp ni effort la yoo xam ni ñi ngi coordonné comité interministériel bi ñoom ñoo ko daal di def loolu yi muy li nga xam ni ab dossier la mu daal di jëm ci wàllu interpellation des candidats au départ ainsi que le nombre d'embarcations stoppées loolu daal kon jàpp na ni moom moo waral mbir mi daal di wàññeeku bu baax a baax mooy comité boobee nga xam ne taxawal nañ ko ngir di bàyyi xel ñiy départ waaye tamit liñ jàppagun ci ay nit yoo xam ne dañoo naroon a départ pour dem loolu jàpp na ni kon moo tax mbir mi daal di wàññeeku dispositif boobee nag nekk na loo xam ni lu performant la waaye tamit daal nay augmenter ay poursuites judiciaires maanaam kon yokk na topp gi nga xam ni dañ ko doon topp ñi doon def ñaawteef yooyu doon jël ay nit di leen dugal ci ay gaal di leen yóbbu tolloo li doon loo xam ne yoon daf koo tere waaye tamit daal di wane la fermeté adoptée par les services impliqués dans cette lutte maanaam taxaw gi nga xam ni ñiy xeex ci boobu la mbir taxaw nañ ko daal ci dëgër ba kenn bañ koo def ak enjeu yooyu yëpp nag daal responsable régionaux yi ak nationaux yi ñoom ñi ngi liggéey ngir nag daal di am ay mécanismes de prévention et de surveillance en diagnostic global et en cours pour harmoniser les actions locales et renforcer les projets destinés à offrir des alternatives aux jeunes maanaam kon am ay alternatives yoo xam ni dañ koy ouvrir jeunes yi lu jëm ci wàllum formation l'insertion ak autorités yi nga xam ne nag daal ñoom ñi ñooy consolider dynamique boobee ngir daal di mën a ancrer ab stratégique bu am solo lool boo xam ne bu durable lay doon tamit contre les départs irréguliers autoroute Dakar Saint-Louis Déthié Fall hausse le ton face au retard et exige un respect strict des délais autoroute Dakar Saint-Louis tardé gi mu tardé Déthié Fall yëkkati na kàddoom di wane ak naqarloom ci loolu yi te nag daal nday wax ni nañ ko respecté daleem boobee mu nekk ay exigences yu strict lool déplacement la defoon ci ay segment de la future autoroute reliant Dakar ak Saint-Louis ministre bi nag daal des ministres des infrastructures daal nay procédé ab évaluation détail de l'état d'avancement du chantier mission boobee nag daal mu war koy effectuer ci axe bu Louga Gandon et Gandon Saint-Louis daal di nag identifier les obstacles qui freinent la programme des travaux et à renforcer la contrôle exercé par l'État moom Déthié Fall mi nag daal ginnaaw ba mu ko xoolee ba pare nee na nañu gaaw ci liggéey bi te retardement yooyu nga xam ne mooy am d'accord ci benn yoon jërë ngeen jëf